asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp leen wax ne tey jii ñu ngi am contentement bu rëy a rëy doon amal set setal fii si quartier Gandiol yëmbal plus souvent bu ñu waxee Gandiol gars yi yaakaar ne Gandiol fële la ñuy wax mais yëmbal am na quartier bu tudd Gandiol donc ñi ngeen gis sama wet ak sama kanam ak sama ginnaaw mooy jeunesse su Gandiol ñoom tey ñoo génnoon doon set setal muy acte boo xam ne dañ koy magnifier muy acte bu rafet depuis 14 heures ba léegi ña ngi fi commencé si jumaa ji set setal boor boobu yëpp daal di wër koñ bi macha allah ba tey koñ bi mën naa ne fu waay neex mën na fa lal basang ndax koñ baa ngi set wicc waaw mu nekk lu rafet nag ñu koy tëjee koor gi ndax ku ne koor pare wax korité donc ku wax korité wax set donc balaa ñoo dugg si côté bi c'est normal ñu setatal suñu koñ ba mu set ba nga xamante ni tey jii ku fi jaar xam ne koñ bii nii macha allah set na rafet na te loolu nag day s'inscrire mën naa ne si contexte bi nga xamante ni si la nekk muy contexte changement waaw ku ne xam na ne 12 ans yi ñu génn Sénégal partout dund nañ ay jafe-jafe yëpp si wàllu yëpp civisme manqué woon fii lépp mais tey jeunesse bi amaat beneen espoir si gouvernement bi nga xamante ni moom mooy door a installé wu ñu leen di ñaanal réussir ndax buñ réussir rek mel ni na Sénégalais yëpp a réussir donc ñu ngi leen ñaanal réussir bu baax a baax te ñoom lu ñu woote civisme da see bokk ku nekk gis na ni ba ñu gagné avant passation de service bi Sénégal fépp parce que ñu ngi doon amal ay set setal waaw te Gandiol tamit boobu des woon ginnaaw donc bii dolli la waar rek pour gën a setal di wax tamit ne jeunesse bi ak jigéen ñeek mag ñeek ñëpp ñoom si lan bokk waaw parce que réew mi bu jegee ñun la jegal c'est pas que réew mi bu jegee waa Pastef la jegal non non waaw donc lii nii dafa war a nekk acte yoo xamante ni dafa war a continuer di am tous les 2 mois wala sax même tous les mois ndax c'est bien possible waaw c'est vrai que gars yi dañu am seen occupation mais benn samedi wala benn dimanche bi nga xamante ne nii moom nga war a noppalu nga simmeeku takk sa tubay jigéen ñi takk seen sër ñu set setal suñu koñ loolu nekk na loo xamante ni amaana duñu wàññi dara te yokk rek la ñu mën a def waaw donc dafa nekk loo xamante ni à partir d'aujourd'hui war na nekk loo xamante ni waratul taxaw waaw comme nuñ si lancé appel léegi-léegi aussi tamit ndax quartier bi bëri na ay association di si woo tamit association yëpp waaw ñu informer seeni membres su ko defee mu nekk benn collectif boo xamante ni collectif des associations lay nekk waaw et voire même des partis politiques waaw parce que aussi koñ bi am na ay partis politiques yoo xamante ni c'est bien structuré ñoom it war nañoo mën a wàcc seen base su ko defee suñ koy def ñu sentir na koñ bi yëpp a génn waaw parce que comme lu ñuy wax rek ñaara man kenn te ñett du bëre donc mbooloo mi gis ngeen ko te am na ñoo xam ne amaana sax set setal nan mais taxawuñ fi mais yàlla def na sutura si 3 heures de temps wax dëgg fa yàlla fépp si koñ bi jaar nañ fa waaw fépp si koñ bi jaar nañ fa set setal fa fu ñu war a sotti suuf ñu sotti fa suuf fu ñu war a nettoyer dindi xeer yi ñu dindi xeer yi fu ñu war a dindi mbalit bi ñu dindi mbalit ni waaw pax bu ñu war a suul ñu suul ko kamb bu ñu war a suul tamit ñu suul ko lépp montagne bu ñu war a wàcce ñu wàcce ko waaw lépp donc ñii nii amuñu seen fay di gërëm aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko initié waaw di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ko initié amaana sax du ma lim mais bu ma limee mën naa jum waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax waaw jeunesse Gandiol daal kontaan na si ay ndawam waaw xale ndaw yi aussi tamit kenn demul ñu des waaw bu ngeen leen gis rek ngeen xeeb leen mais tey jii liggéey bi lu si ëppoon solo lu bare bari ñoom ñoo ko def waaw ñi ay jàmbaar ñi yor peel ñi yor ratu ñi yor seeni loxo di tonni mbali mi def si saako yi donc nekk na loo xamante ni daal donc lu am solo la waaw comme ni ma ko waxee loolu léegi rek di lancer aussi tamit benn message boo xamante ni ñu ngi si woo ndaw yëpp c'est vrai comme ni ma ko waxee y a d'autres partis politiques mën naa si lima waa PUR seen représenté ku leen représenté fii mën naa wax ne muy Insa Wade waaw ak Badara Gomis donc ak yeneen association yi ak waa Pastef aussi tamit am nañ fi je sais pas ndax waa Benno Bokk Yaakaar ña ngi fi mu déet mais aussi aleykum salaam di leen woo surtout jeunesse bi si koo xamante ne nii
politique bi nga xamante ne ni moom la waa Pastef teg intéressé na la si biir quartier Gandiol démb demoon nañ benn réunion boo xamante ne ni ñi jiite section bi informé na leen à ce que ne dañoo bëgg a taxawal fii si quartier Gandiol benn cellule Pastef donc di si woo ñëpp jigéen ñi xale yi mag ñi ndaw ñi étudiants yi élèves yi ñoom ñëpp waaw ku si intéressé wu rek mun na rapproché wu si Ngandiaw wala si Ibrahima Diop Oustaz donc d'ici peu de temps ñu xool nu ñuy organiser woo ba mun a taxawal suñu bureau boo xamante ni tey jii dinañu permettre ñu mun a taxawal Pastef fii si biir quartier Gandiol parce que loolu day nekk loo xamante ni lu am solo la waaw parce que yàlla def na ginnaaw ba ñoom ñoo nekk si nguur gi amaana donc ñun fii buñ leen fi représenté kon bu amee loo xamante ne dañ koy def si quartier kon ñun dinañ mën a génn di leen teewal si turu quartier bi bu ko defee mboolem acte boo xamante ne nii dañ koy posé si quartier yi su boobaa du ne quartier Gandiol kat amuñu fa représentant kon ñoom dañ leen di fàtte waaw te ku ñu xam suñu engagement xam ne lu ñu xas ba dugg ñun dañ siy dem ba jeex te it bu ñuy jiital intérêt yàlla xam ne à chaque fois nekkul suñu intérêt bopp moo tax mais intérêt collectif bi moo tax donc année bi moom malgré ku nekk xam na politique bi nga xamante ne moom lañ daan mëne si suñu village mais cette fois-ci dañ ko gën a bëgg élargir ba gën a bëgg a servir Gandiol bu baax a baax a baax waaw c'est vrai ñu fi nekkoon ay jàmbaar lan mais tamit dañoo bëgg a ñëw dolleeku si liggéey bi su ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo liggéeyandoo suñu quartier mu bokk si nga xam ne quartier yi nga xam ne day gën a avancé quartier yi nga xamante ne day gën a propre quartier yi nga xamante ne ni day gën a am stabilité. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Yëmbal bon man maa ngi tudd Aliou Badara Gomis di jël tey kaddu parce que dama di doomu Gandiol mais aussi nekk tamit benn personne morale parce que maa fi jiite association bi ñuy woowee association pour l'unité et la solidarité nekk tamit ci comité gestion bi en même temps représente tamit COLISEP tey dañoo woote activité boo xamante ne investissement humain la boo xamante ne jeunesse su Gandiol bi ñoo woote ñu ne tey nañ def benn set setal xam nañ ne contexte bi sax amaana suñu amul woon benn engagement bi mënoon a demee neneen parce que contexte bu ñu nekk la ñoo ngi ci biir weeru koor bi aussi jege na tamit événement bi mais soo gisee jeunesse Gandiol ñëpp génn dafa fekk ni Gandiol moo ñu ñor te moo ñu soxal pour mu baax la moo tax tamit bu ñu jotee information bi ñu def initiative ne dañuy def set setal ñun ñii tamit ñun ñii ñëpp ñu wàcc sur le terrain ñu ne su dul dara tamit lu mu métti métti Gandiol lañ bokk kon yoon la ñun ñëpp tamit ñu génn set setal suñu koñ set setal bi nag ñoo ko commencé depuis 15 heures ba léegi instant nii jaar nañ ci jumaa jeeg koñ yeeg yëpp fépp foo xamante ne ndox yi sax dañ fa doon taajoog yooyu noonu ak xeer yi nettoyé nañ lépp kon loolu noonu nag suñu waxee set setal du benn nit moo koy def groupe la te groupe boobu noonu ñëpp dañ leen woowee tey jeunesse su Gandiol mooy ndawu Gandiol yi ñëpp tey ñoo génn jàpp ci liggéey bi ñoom ñëpp nag amuñ seen fay mais tey jeunesse Gandiol suñ génnee dafa fekk ni tamit am na ñoo xam ne duñu leen fàtte di ko jiital ci imam yi suñu bàjjenu gox yi ak tamit suñu délégué suñu futur délégué sax laay wax kon nag ñu xamante ne ñun ñëpp ñoo bokk benn objectif quartier bi baax moo ñor kon nag en tant que jeune en tant que ndaw dama jàpp ni waruñoo wootee lenn loo xamante ne set setal la wala yenn activité yoo xamante ne lii nii intérêt bi intérêt quartier bi la wala intérêt commune bi la nga toog fu ma toog parce que da nga naan initié wu ma ko yaakaar naa ni luñ mënta demee kenn su jëlee benn initiative rek ñun ñëpp dañoo war a génn solidaire ñëw dem du question ne kii moo woote wala kii moo woote ñun ñëpp ñun benn lañ ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy def tey ku si nekk am na si lu nga nekk ñëpp mun ñoo bokk fépp ñëpp xam nañ ko am na ñoo xam ne ñoo ngi si politique bi am na ñoo xamante ne éducation kese moo leen ñor am na ñoo xamante ne environnement kese moo leen ñor donc mais suñ soxlaa rek ñun ñëpp ay war a ñëw sur le terrain ñu defarandoo ensemble pour nga xamante ne Gandiol quartier modèle bu mu doonoon ñu doonaat parce que umpale wuñu Gandiol lu si conseil du quartier sax moom moo ko initié biir Gandiol fii ni nga commencé ba tey yeneen quartier yëpp di ko def quartier modèle kon nag yoon la tey ñun ñii tamit encore une fois ñun jeunesse ñu dajaluwaat boolewaat suñuy force pour tamit suñuy koom ak tamit foo xamante ne tey jii nii acte boo xamante ne tey des na ñu jéem a fexe nu mu baaxee
gisoon nañ fi taaloon nañ fi ay làmp daanoon nañ set setal basin bi feneen ak feneen ñu jékki-jékki yëpp arrêté contexte la woon tey suñ jugaatee tamit ñëpp jugaat kon koo xamante ne toogoon nga ñëpp war nañoo jug tey jàppaat si parce que lii première la rek set setal première la suba tey maanaam mënoon nañ amaat tamit yeneen problème te ñun jeunesse bi ñoo ko war a régler te lenn laa si jàngat su ma gisee ndaw ñii nii xale yi nii ñëpp ñëw taxaw jàpp si set setal bi sa xel day dal parce que da ngay xalaat ni da nga naan ñii ëllëg kat ñoom tamit dinañ jël seen responsabilité pour defar quartier bi kon ñooñu tamit amuñ seen fay parce que ñëpp si lañ bokk bon duñ guddal nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm ñu ko initié di gërëm délégué bi di gërëm tamit imam bi baax a baax surtout bàjjenu gox yi ak tous les acteurs communautaires tamit. salaamaaleykum yëmbal salaamaaleykum Sénégal bon ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak ci koor gi nga xamante ne moom lañ nekk donc vraiment tey ñu ngi fi daje tey pour une cause noble mu nekk cause benn initiative boo xamante ni dañuy permettre ñu gën a setal suñu quartier te yaakaar naa ni ku ne Gandiol wax une jeunesse déterminée ku ne Gandiol aussi wax une jeunesse engagée donc loolu noonu nekk nag sag boo xamante ni Gandiol da ko yàgg sagoo te yaakaar naa ne ñun ñi suñu jeunesse bi loolu suñu wàll mooy fexe sag ba sag boobu noonu ñu maintenir ko fii suñu gox te yaakaar naa ni boo xoolee ñi nga xamante ne ñoo nekk sama kanam on peut dire que la relève est assurée donc lenn rek moo fi nekk mooy que ni engagement bi nga xamante ne moo fi nekk ak détermination bi nga xam moo fi nekk ñu bañ ko di ko jël di ko yóbbi feneen parce que suñu quartier ñun la njëkk a soxla ñun jeunesse bi ñun buñ ko defarul du baax te bu baaxee tamit ñun la baaxal te yaakaar naa ni nag dañoo jëm vers un Sénégal propre te pour ñu setal suñu réew nag yaakaar naa ni kenn ku nekk gox bi nga xamante ne fa nga yeewoo foofu nga war a njëkk a setal boobu foofu bu setee keneen def noonu keneen defaat noonu yaakaar naa ni suñu dëkk war na mën a set te yaakaar naa ni aussi set bi nga xamante ne moom la ñuy wut tey ji buñ ko amee suñu dindin dina gën a mucc ayib te aussi dinañ gën a nekk dans de très bonnes conditions donc vraiment ñu féliciter ñi nga xamante ne ñoo fi nekk aussi di remercier ñëpp ñoo xamante ni fekk si nañ ñu si initiative boobu bii nii donc voilà ñun nag sur le plan éducatif la ñuy gën a yëngu mais comme li sama naataango bi wax léegi rek bu ñu waxee une cause sociale boo xamante ni day permettre ñu gën a mën a muccal ayib suñu quartier yaakaar naa ni wàllum éducation wàllum santé wàllum social ñëpp war nañu mën a boole seen doole ku nekk ñëw joxe li nga am ñu ñëw teg ko au service du quartier donc je pense que loolu mooy l'essentiel te tey jii gis nañ une très forte mobilisation bi nga xamante ni quartier yëmbaluwaas bi quartier Gandiol bi def nañ ko donc vraiment mu nekk loo xamante ni rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax donc voilà yaakaar naa ni kàddu yi jarul muy gudd parce que li gënoon am solo mooy jëf bi nga xamante ni moom lañ doon xaar si ñun def nañ ko depuis 2 heures ba jamono yuñ toll ni ñu ngi ci terrain bi wàcc ngir liggéeyal suñu quartier nag mooy liggéeyal suñu bopp yaakaar naa donc je pense que l'essentiel a été fait aussi l'essentiel a été dit donc voilà di leen fàttali rek ni man El Hadj Mor Sarr laa tudd nekk le président de l'amicale des jeunes élèves et étudiants donc je vous remercie. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di leen jaajëfalaat si mobilisation bi nga xamante ni si tàmm nañ ko di ko def fii si Gandiol je pense que ni lii nekkul loo xamante ni si lu bees la loo xamante ni si yàgguñ di ko gis heure bu rassemblement amee heure bu ñu tuddee Gandiol rek xel day dem si développement xel yi day dem ci rassemblement xel yi day dem aussi ci développement donc loolu rek la ñu defaat ak aussi ci situation yi nga xamante ni si lañ nekk mooy maanaam ci ramadan bi donc juste day am lu muy wane foofu noonu que ni s'il s'agit du quartier s'il s'agit du Gandiol s'il s'agit de Yeumbeul amuñu si benn circonstance boo xamante ni si mën nañu tere ñu def li nga xamante ni si dañ ko war a def mais dans du côté positif du moins laa bëgg a waxee et ci biir loolu set setal bi nga xamante ni si moom la ñu organiser fii si quartier bi donc ñi koy rafetlu balaa dara et aussi di rafetlu aussi engagement jeunesse bi parce que fii ñi ngi fi gis ñëpp ay jeunes la ñoo ci waxtaan trouver benn terrain d'entente ne kaa leen ñu defar suñu quartier parce que tamit ñi ngi génn ci koor gi te après dañoo war a entamer tamit beneen période donc loolu noonu aussi nekk lu rafet man en tant que président du commission de gestion du bassin maa ngi rafetlu loolu bu baax a baax di wax aussi yeneen jeunesse bi nga xamante ni si ñoo nekk fii ci Yeumbeul ñu jéem a xool ci waa Gandiol donc di def yi nga xamante ni si moom la ñuy def. Nous sommes là aujourd'hui au quartier Gandiol, Yeumbeul Nord. Nous saluons d'abord l'imam Ratib
qui est Imam Youssou Mbaye, et aussi le délégué de quartier Djibi Li. Donc aujourd'hui, la jeunesse de Gandiol est sortie massivement, je vais dire massivement, parce que toute la jeunesse est sortie aujourd'hui pour un capital ou pour un investissement humain. Aujourd'hui, presque depuis 15 heures, nous sommes sur le terrain pour balayer les rues en commençant devant le mosquée. Donc aujourd'hui, presque on a ramassé tout le quartier. Donc nous saluons cet engagement de la jeunesse et aussi nous invitons aussi toute la jeunesse du quartier de sortir massivement sur ces genres d'activités. Parce que nous avons aussi des ressources humaines. Ici, au quartier Gandiol, on va dire que c'est le quartier modèle de Yeumbeul Nord. Donc, c'est à nous de prouver ça. Donc, pour prouver cet engagement et cette détermination de la jeunesse, donc, il faut que tout le monde participe. Ici, il y a des associations. On peut nommer association de l'unité et de la solidarité et aussi ASIE comme association des jeunes élèves. Donc, ces deux associations, l'un s'investit sur la santé et l'environnement et l'autre s'investit sur l'éducation. Donc, nous avons des capitales humains. Comme on a des capitales humains, donc on doit le prouver sur le terrain. Donc, nous avons aussi une relève déterminée. Donc, nous sommes là aujourd'hui pour nettoyer notre quartier, pour aussi participer au développement du quartier. Te ñëpp xam nañ Gandiol Gandiol la lañ woowee Gandiol quartier modèle parce que dafa am ay ressources yu fi nekk su ma nee ressources d'abord dama naan ressources humaines tey ressources humaines yooyu mooy lan déjà si xale yi la nekk xale yi tey da ngay gis tey am nañ fi ñaari grande association duñ fee am ñaari association yu ngande benn bi mooy OS benn bi mooy ASIE benn bi si wàllu développement santé lay yëngu maintenant état aussi moom mënul defar Sénégal gi yëpp donc ñun population bi ñu ñoo siy jàpp donc pour jàpp si nag genre yi il faut ñu démarrer ko par activité genre yi te Gandiol ñëpp xamee nañ ko si genre activité yi parce que tey sànq Bada mi ngi koy wax cadre fii conseil de quartier dafay amoon conseil de quartier bu ba mu fi amee n'importe quelle activité fii def nañ ko fii si quartier bi te encore une fois la jeunesse tey benn association tey fekkee dafa am benn journée ngir yàlla ak Rasulullah na waa quartier bi ñëpp génn na ñëpp génn jàppale leen soo leen mënul jàppale financièrement ngeen jàppale leen carrément si doole bi ngeen mën tey da ngay gis benn association tey organiser fi tey benn activité tey waa koñ bi dañ koy seetaan te loolu du yoon association yooyu tey buñ marché association yi tey buñ neexoon ñu def ko ñu créé ko si yeneen quartier mais déedéet dañ kaa ñëw choisir créé ko si quartier Gandiol kon nag donc loolu c'est à exploiter maa ngi jégalu bu baax a baax di gërëm ñëpp di nuyu ñëpp waaw di remercier aussi la presse ku si mel ni waa biir Yeumbeul TV ak Jolof Média ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah